asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur u Jama TV yi maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di leen wax ni namoon naa leen namoon ngeen ma maa leen raw boobu ba léegi gëj nañ déggante depuis émission les échos du moment boobu ba léegi nag ñu nekk ci liggéey rek pour mën a dem ubbi indi benn émission boo xam ne dina am njëriñ ci askan wi. léegi émission boobu ñu ngi ko tuddee nous dans nous boo ko déggee muy émission la boo xamante ne ñun suñu biir la lépp lañ ciy waxtaane ci biir kër yi ci mbedd yi grand place yi marché yi lépp loo xam ne thème la aussi loo xam ne dafay développer pour yokk nit wala mu jëriñ la rek dinañ ko fi waxtaane nekkul nag ni dañoo gën a xam nit ñi wala ñu ëpp leen xam-xam mais waxtaan na rek ak doolente xalaat moo tax ñu teew fi tey indil leen lu bees tax muy nous dans nous ñu bëggoon nag suñu mbokk téléspectateurs yi ñu accompagner ñu ci émission bi di participer di woote di dugg di waxtaan ak ñun di joxe seen xalaat parce que ñun suñu xalaat kese doyul gënuñu xam kenn mais yéen tamit da ngeen di dugg di ñu jàppale dooleel ñu ci émission bi seen émission la mu ngi noonu nous dans nous ñu koy def chaque lundi à partir de 12h midi parce que 11h midi bi laa jëloon mais dañ ko mujjee changer 12h midi donc muy émission bi mu ngi noonu par vendredi aussi noonu lay demee bu ñu demee ba vendredi bi nag émission bi di jeex am nañ suñu oustaz bu ñuy dugal mu wax ñu xalaatam ci thème bi ñu indi donc émission bi mu ngi noonu yéen a ko moom yéen a waa askan wi yépp ku ci nekk woo nañ la ci donc di nuyu ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci réew mi di imaam yeeg mbay di réew yeeg jaraaf yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne dañu doon suivre fu ñu mun a toll ñu ngi leen di wax ni teewaat nañ fii tey di leen indi la émission nous dans nous bëgg rek yéen ñëpp ngeen jàpp ci émission bi donc tey nous dans nous day am ay invité yoo xam ne ñoom la ñuy indi ñuy dugal seen xalaat di participer ci émission bi jàpp leen ni ñëpp a ngi ci biir képp koo xamante ne am nga tey thème boo xam ne bëgg nga ñu waxtaane ko bu la neexee nga woote joxe ko ba tey bëgg nañ ci ñi nga xam ne dañu am problème yoo xam ne dañ ko bëgg ko waxtaane confidence yoo xam ne dañuy toog fii waxtaan si peut-être di nga gis keneen koo xam ne nit koo xam ne dina jël xalaatam dugal ko si pour loolu faju dañ koy def donc ñu ngi ciy woo ñëpp koo xam ne daal bëgg nga participer ci émission bi ubbil nañ la bunt yi mu ngi noonu donc tey ñu amoon invité muy yaa Adja ñu koy wax Salimata Lay tey moom laa invité muy sama premier plateau ak moom muy nit ku baax ku yaatu koo xam ne tey bu présenté woo di ngeen xam moom mooy kan li ci kanam nag raw li bët balaa may wax damay bàyyi yaa Adja mu présenté wu ba pare après ñu continuer émission bi yaa Adja. asalaamaaleykum a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim la xawla wala xawata illa billahi aliyil azim waa Adja maa ngi lay nuyu di la ziyaar di nuyu waa télé bi yépp kaw ba suuf maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar di wax ne jërëjëf ci invitation bi nag dafa am koo xam ne xëy na mooy intermédiaire bi moo tax ma xam la ba ñëw ci émission bi muy Adja Ami Collé Diawara ma di ko nuyu di ko ziyaar di ko ne kontaan naa ci moom ma jël nuyoo bi nag joxal ma ko waa panel bi yëpp ànd booloo liggéey ñu nuyul ma ñëpp ziyaaral ma ñëpp su ma paree bala maa tàggoo ci nuyoo bi dama am samay compagnon de guerre waa épouse Gadio ma di leen nuyu di leen ziyaar épouse Gadio ma di leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax jël nuyoo bi teg ko ci Anne Félicité Malou mu nuyu ma waa promo Gadio yëpp ma pare samay dëkkandoo groupe Jubo Comico ma di leen nuyu jël nuyoo bi teg ko ci Adja Awa Cissé loxoom mu nuyul ma waa groupe Jubo yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen sant sañu ma nuyoo nag ba tàggoo te nuyu ma borom kër gi loolu moom du yoon Alaaji Assane Diop maa ngi lay nuyu di la ziyaar di la ne maa ngi lay tatagal parce que bu la neexoon duma dem mais sant yàlla alhamdulilah
jàpp nga ci combat bi macha allah lépp lu ma bëgg ci suba ba ca ngoon yaa ngi ci su ma paree nuyu sama njaboot gépp maa ngi leen di nuyu di leen sargal fàttewoo nag sama grande sœur Adja Kumba Lay mu nuyul ma famille bi yëpp tegal ma nuyoo bi seen loxo ne maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar ñoom ñëpp di leen wax alhamdulilah ñu door ak jàmm. waaye Adja nuyoo bi rafet na dafa am sax fu ma dégg nga dugg te foofu laa waroon commencer muy madame Diarra defe naa moom tamit lépp moom la ku ñàkk ki ñaan la bi ma tàmbalee émission bi wax ko ba léegi toogul defe naa li waral sa teewaay fii sax si la bokk kon moom awma payam maa ngi koy nuyu di ko ziar moom it mu nuyul ma waa panel bi yëpp donc nuyoo bi moom xam naa ne du jeex parce que boo gëjee ci plateau foog nga nuyoo waaw comme niñ koy waxee rek ñëpp suñu waa kër sama yaay samay doom sama frère yi ñëpp waa diaspora fàttewuma leen parce que dañuy suivre émission bi aussi di nuyu sama frère boo xam ne Ngom Murit lañ koy wax jàpp na bu baax sama affiche yi moo ma si jàppale ba ma mën na partager ba ñëpp di ko gis donc di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si diaspora ñoom ne Moussa Ba bàyyiwuma kenn sama frère ya fa nekk ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di leen wax ne yaa Adja tey dañu indi woon benn thème boo xam ne mën nañ dugg ci thème bi mooy dignité ak doylu donc dañu ne dignité ak doylu dama gis ne benn mënu ci dem bàyyi moroomam tey boo nee dignité te doyluloo dignité dafay manqué te dignité tey mën nañ dugg ci kër yi mën nga ci wax lu bari marché yi mën nga ci wax lu bari Grand Palais parce que ñëpp la concerné ndax it nit bu fekkee da ngay dem te mu manqué ci yow rek da ngay manqué doo mat te defe naa loolu lu ñu war a waxtaane la pour nga xam ni neew ma mën nañ ko dindi ci nit mais au moins ñu mën ci ñaax nit ba nit du ko perte ci boom parce que dignité nekk na loo xamante ne tey boo xoolee ci biir kër yi ci diggante waaye dencante yi am na fa ci comme ni ma ko waxee marché yi am na fa fépp foo xamante ne ay nit a nga fa dignité war nañ ko fa waxtaanee ndax it tey jii damay wax ni ñi ngi ci mois boo xam ne dañ naan mois de décembre pourquoi pas duñ ci wax li tax ma gën ko indi ci la bokk parce que dañuy jàppee mois bii que ni mois la boo xam ne bu paasee rek ni ma ko maa ngi jéggalu dañ naan biir yi dafay bëri ëmb yi dafay bëri ci xale yi ndax lan lu waral loolu ndax it benn bés war na tax nit manqué dignitéem ba tax muy def naka sa dul noonu pour perte dignitéem te loolu yëpp ñàkk a doylu moo ko waral ndax nit boo doyloo dem ba tey soog a ñëw defe naa dara du la fëkk ba tax la dugg ci yenn détails yoo xamante ne après danga ci am problème ndax nit ki tey yaa Adja bu fekkente ne da nga yaakaar ci moom mu may la greffage mu may la dàll walla mu may la robe bu paree am na ñu koy def gratuitement te baax ba bëgg a dee jàppale comme seen sœur mais am na ñoo xam ne dañ koy def ba pare pour rien que ni en retour ñu am leneen loo xamante ne tey luy génne sa dignité la te loolu tamit lu ñuy ñaax suñu sœur yi la xam ne ay jigéen lañ te jigéen da nga ko war a fonk jigéen dafa nekk koo xamante ne da nga ko war a teg palaasam ku am valeur te ku xam ne jigéen moo la jur lu bari doo ko def donc loolu di benn point boo xam ne dañ ko indi woon ci côté mois de décembre bi nga xam ne tey mois fête la pour xale yi pour ñëpp mais ku ci nekk xam nan nga ciy taxawee def ndànk dal ndànk te xam ne li fi loo fi gis rek am na loo xamante ne tey war nga jël référence ci loolu ba du la tax a def dara looy rëccu ëllëg loolu yaa Adja dama lay bàyyi nga indi ci sa xalaat par rapport ak thème bi. waaw Adja damay wax ne dignité su fekkee ne danga ko judduwaale ñu mooñe la ko parce que dafa am importance nit ki xam ay valeur am xam fi mu jóge xam fi mu bokk su boobaa am na yu bari yoo xam ne jomb na koo def du ci dugg sax parce que su fekkee ne yow base bi fi nga jóge jël nañ diine d'abord dugal ko sa dënn dëgg la ñaareel bi ñu yar la tàggat la
ci yow nga xam yow yaay kan tout le temps defe naa fi ngay teg sa tànk di nga ko xam dëgg la ba tax na am na yu bëri yoo xamante ne ku ñëw du la ca fekk dëgg la ku ñëw du la ca fekk dëgg la parce que problème mu réveillon 24 wala beneen cérémonie bu mu mënta doon ak lu mu mën a doon su taxee nga yàq sa dignité ndax jigéen nag ku mën di doon nit ki ci boppam laay wax ne su ñàkkee dignitéem dara desul ci moom dara desul ci moom kon nit ki dafa war a sauvegarder dignitéem ba nga xamante ne quelle que soit la situation moom duñ ko fekk mukk ci loo xam ne dañ ko ciy doyadi wala ñu di ko ci yàq dëgg la muy lu am importance loo xamante ne xale yi war nañu di xool di gëstu di xam seen base arrière di xam fi ñuy war a teg seen tànk mais léegi nag dañu toll jamono joo xam ne soo nee nii ñu naan la jamono ji ñu toll nii doom yi ñu yor doomi kanaara lañu da ngay jiitu ñu topp sa ginnaaw ba tax na xale yi léegi amatuñu benn pudeur boo xamante ne da ngay yar sa doom ci biir kër gi defoo ci moom pudeur muy lu am solo ci xale bu amee pudeur am na yu bëri yoo xam ne du ko def pudeur mooy kersa waaw yu bëri du ko def ndax dina xool ne man sama yaay mii kat wala sama waajur yi kat fii ñu ma tegloo sama tànk nga wéet nekkuñoo ak yow dañuy teg foofu seen tànk nga nekk ak ñoom dañuy teg foofu seen tànk parce que xam nañu ne foofu nga leen teg te foofu nga leen doxloo foofu nga leen waxloo donc xale boobu greffage du fëkk bëtam sañse bu mu demee wala mu defe ko ne du fëkk bëtam parce que day am benn comportement boo xamante ne depuis mu nekk xale dafay jouer ci moom ànd ak moom di dem kon kooku munoo fexe ba àdduna yàgg ba mu détourné wu dem ci beneen sens bi nga xamante ne mooy bu négatif bi dëgg la waaw léegi nag jamono ji toll na foo xamante ne macha allah doy na waar torop parce que tamit parents yi benn part bi damay wax ne ñoom dañu démissionné ci benn côté bi ba tax lii am lu bëri di am dëgg la de ndax waajur bu osé taxaw ak doomam ne ko defal ma lii wala defal ma laa te fekk ne doom ji amul moyen yooyu kooku poussé na ko ci def lu bon dëgg la de poussé na ko ci def lu bon dëgg la de kon nag ñun parents yi tamit nañu reveniraat jëlaat suñu doom yi def ci ñoom ay valeur parce que nag dignité du jaay ca marché ba déedéet kenn mënu koo jënd kon nag day ànd ak yow rek nga xam ne yow mu ngi ci yow foo toll nag da ngay peser sa bopp di xam ne man dama am dignité ci sama bopp waaw ku am dignité duñ mën a ñaan du ñaan da ngay kersoo waaw du ñaan ku am dignité du def yenn bassesse yi di wër di def yenn yoo xam ne da lay manqueel waaw ku am dignité dëgg du yegg foofu Adja moo tax nañu yàlla jàppale suturaal ñu ci suñ njaboot di ba nga xamante ne daal amiin yaa rabbi ñu di leen teg ci yoon yi nga xamante ne mooy yoonu jub parce que am na solo lool am na solo damay ñëw ci point bi nga mujjee daanele mooy yar bi yar dafa am solo ci nit parce que comme li nga koy wax liñ naan doom ju jigéen jàngaaniwul nday jaay royukaaya dëgg la parce que man yaa Adja mënuma comprendre tey nga yor ay doom am ci ñoo xam ne dañuy génn di dem di la indil te joxoo leen ko te leer na leen ne ñii di ko def liggéeyuñu te doo mës a taxaw ne ko yow li nga fi indi foo ko jële fan kan moo la ko may mais da ngay toog di ko bàyyi muy def ba indil la leneen loo xamante ne yow du lu la neex wala bugguloo ko donc kooku laal nañ dignitéem te dignité bi ñu laal ci moom coupable bi ay parents génnuñu ci parce que nit ki tamit boo ko yoree comme li nga wax rek da nga koy yar ci doylu dafa am solo parce que nit boo doyluwul aussi munoo am dignité comme ni ñu koy waxee parce que boo doyluwul tey li fi nekk ci jamono bi ak ni mu mettee lu ñàkk loo nit dignité dafa yomb trop ci tentation yu bari ci xale yi te defe naa nouvelle génération bi jóg léegi ñoom seen xam-xam dafa soriwul trop te defe naa ku ci tollu booy wax ak moom sax du la dégg dañ naan bu asamaan si dee daanu boo joxoñee mu taxaw loolu la ñuy fokk donc ba tax na war nañ gën a dignité pour man buñ ci doon wax tout le temps dafay am sax lu ñu bàyyi te du jeex parce que nit ki la lii nit ki moom nga touché moom nga laal ci fépp foo xamante ne tey maa ngi koy wax ci famille ak fu mu mun a doon rek bu jógee ci yow deseetoo dara te dama xamul aussi
lan moo jar yaa Adja nit war a mën a ñàkk dignitéem lan moo ko jar. li ko jar bëriwul c'est que nit ñi dañ koo teg ci amu àdduna dañ ko teg xaalis ci amu àddina waaw te man yaakaar naa ne jaru ko déedéet sa dignité waruta jar sa am nga wute ko amu àdduna jaru ko parce que nit ki liñ naan da ngay wéet di gore di wéttaliku gore waaw sa dignité da nga ko wër di ànd ak moom foo toll te yaa Adja dignité dafa tolluwul ci du xale du mag du ñàkk du am nit ku nekk rek yàlla ba mu lay mooñ dafa la mooñaale ak sa dignité. dëgg la. yow yaay ñëw ci àdduna peut-être comme li ñuy wax rek am sa tànn te nag tout le temps damay ne waajur yi même xale bi mun na tànn mais yow dee ko xamal ay valeur am ñun yaa Adja dañ dul waxtaan léegi ak suñu doom yi waa dëgg la amuy xaw ma dañu amul jot bi dëgg la xaw ma lan la mais dañu waxtaanul ak suñu doom yi ndax doom nag danga koy taaj di ko xamal yaay kan fan nga jóge fan nga bokk mu xam boppam waaw lan moo la war ci àdduna lan moo la war ci sa société bi nga nekk ndax am na loo xamante ne yow da nga ko seq ak sa société muy waruñu laa fekk ci bon bon say dëkkandoo waruñu laa fekk ci bon bon dëgg la sa famille waru laa fekk ci bon bon dëgg la kon am na yoo xamante ne yow yaay toog réfléchir ne man kat lii waruma dëgg la te kenn waruma caa fekk dëgg la kenn waruma caa fekk donc nga doxalin boo xamante ne ku la fa fekk du la yedd ku la fa fekk du la yedd man daal loolu laa gis ci premier point bi nga xamante ne dignité ak entourage bi ni mu war a doxee mais yaa Adja damay ñëw ci fenn tamit société bi des fois mu pousser nit ci koo xamante ne ci bëgg ko génneel dignitéem da ngay ñëw di wut liggéey ñëw ci société donc ma la yaaja yàlla bu la dee dox émission bi képp koo xam ne bëgg nga ci participer parce que day am solo ñeneen joxe seeni xalaat nga woote ci 78 116 82 38 numéro bi mu ngi ci écran bi ku bëgg a woote mun nga ci woote pour participer ci émission bi parce que ñëpp lañ soxla seen xalaat ci biir fi nga point bi nga doon ñëw am na solo mais il fallait que ma fàttali nit ñi pour ñu mën a dugg comme ci fi nga toll woon ci da ngay ñëw ci place su liggéeyukaay da ngay ñëw ci place su liggéeyukaay di wut liggéey ñëw am say diplôme macha allah ànd ak sa dignité ñëw ci place bi déposer say papier dëgg la ñu ne la ah yow kat dañoo bëgg a dindi sa dignité mooy maanaam da ngay jaar fenn pour am liggéey bi nga riposte bañ sa kii yooyu nga amoon sa diplôme yi nga am ak expérience boo am ak yëpp dañ koy daal di taxañ sànni ko ca mbalit ma di xaar ku ñàkk dignité ñëw ñu def loo ko naka sagul noonu mu d'accord ci ak ñoom ñu jox ko place boobu loolu tam société bi il faut mu rendre service nit ñi il faut mu rendre service nit kiy ñëw di wut si liggéey ci moom dama cité boobu. est-ce que loolu la ñuy tuddee promotion canapé waaw bëri na ci yeneen cadre yoo xamante ne am na ci da ngay seq ak nit war a dox seqanteeg moom yenn yi mu bugg la chantage il faut mu def loola lenn li pour accepter loolu et c'est pas ça kooku nit ki bu amul dignitéem rek dina am nu mu def. mais jàppoo ni tey képp koo xam ne nangu nga loolu pour am liggéey boobu. est-ce que durant nga fay nekk sa xel dina mais am na ñoo xam ne aussi defu leen dara. mais kay mooy li ma la wax rek. am na ñoo xam ne defu leen dara. ki nga xam ne di jombalewul boppam alal joo xam ne saa buñ la ko fayee nga xam ne lii moo la ko jox. waaw mais jombalewoo sa bopp dara. kon yow loolu di nga ko accepter. ki jombale boppam dara nag kooku du accepter loolu. ñu jël auditeur bi si nañ leen. allo. aleykum salaam wa rahmatulah. ñoo ngi fii ñoo ngi sant bu baax. waaw dama doon participer ci émission Demaat. loo tudd ak fooy wootee. maa ngi tudd Adja Ndeye Mariama Sonko. Ndeye Mariama Sonko. di wootee Comico Wakam. waaw. Adja Ndeye Mariama dalal ak jàmm si Jama TV. bàyyi la nga nuyoo ñëw si thème bi. waaw wàññil sa télé pour ñu mën la dégg bu baax wàññil télé bi.
ñu ngi lay dalal. allo waaw ñu ngi lay dalal bu baax. waaw Adja. waaw Adja Marème Sonko. waaw léegi maa ngi nuyu animatrice bi bu baax. waaw maa ngi lay fay bu baax. di tatagal sama mbokk boobu ngeen invité ci plateau bi. di ko sargal nag di ko mën a fekk foofu pour jox ko wàccuwaayam parce que ku ma xam la. ku baax la. jërëjëf. muy sama mag. di sama magu xol. dëgg la. ma bokk ci promotion épouse gaaji boobu di deuxième promotion ENOA officier yi nga xam ne moom la njëkk sargal ci ñëwee. di wax ne nag woo ngeen ci thème bi koo xam ne. moom daanaka c'est la représentation de la dignité booy xool tey lii misaal dignité rek moom moomu toog misaalu dignité la lay buso. kon xam nañ li tax ñu invité ko. macha allah alhamdulilah. loolu la ñu bëggoon a dolli ci émission bi. mais dugal ci thème bi aussi joxe ci sa participation. waaw alhamdulilah. ginnaaw bi ñuy sant yàlla julli ci yonente mu tedd bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi gërëm suñu papa di gërëm suñu yaay di gërëm suñu borom kër. di gërëmaale sa borom kër yow animatrice bi ak boppam Alaaji Assane Diop moomu mu tudd. ak ñi mu àndal yëpp ci liggéey ak ñi leen di déglu yëpp. dëgg la dignité boo xoolee base société sénégalaise dignité facette bu ci am solo la. ku ñu fi doon yar ku nekk rek li Adja Sali wax mag ñi dañuy bëgg di la xamal sa bopp. di la xamal fi nga paqeekoo. di la xamal say maam di la xamal say maamaat. dëgg la. parce que day fekk ni ñooñu ñëpp société bi ñu bokk. taxawaay bi ñu koy taxaw rek mooy ngor mooy jom mooy fit boo ñëwee ba ci jigéen ñi ndax comme ay jigéen a toog ci plateau bi te jigéen mooy intervenir. dignité jigéen nekk na ci yor kër. dëgg la yor kër nag du nga xëy rek ñu lay jox dépense. dignité bi mooy dépense bi yow nan nga koy gérer nga nekk économe. bu dee ci ñun militaire yi ñu ne ordinaire bi nga nekk ci di ko gérer du premier au 5 nag. bu fin du mois bi sax xawee xajjali ko kenn du la yëgal kenn du la xamal. takk sa sër ba mu dëgër yar say doom ci doylu lu ñu am mu mat sëkk. dëgg la. yar leen ci ñu xam lu ñu war a wax. dëgg la. fu ñu toog di ko wax loo xam ne dina am njëriñ ba nga xam ne bés bu ñu paree di wax rek kenn du ne ci jéppi leen. loolu yëpp yar bi moo koy indi. loolu yëpp ci éducation bi la. donc dignité dafa di loo xam ne am na yeneen facette yi ci nekk yoo xam ne fii ku fi dëkk rek. bu ñu la ko waxul sax bu ñu ko jëndee nga xam li ci des. dëgg la. mais dafa di loo xam ne c'est héréditaire dafa nekkoon loo xam ne dañ ko doon joxante de mère en fille de père en fils. léegi nag boo gisee affaire yi compliqué dafa di mooy communication boobu parce que éducation présence la laaj ndax pour nga communiquer ni foog ngeen nekk ensemble léegi nag boo xoolee à cause du modernisme njàng mi liggéey génn bi dem ñëw bi tax na lu bëri présence ba mu manqué ci éducation bi. boole ko internet bi ñu bu nit ñi wàccee au lieu ñu combler temps bi ñu nekkul kër la ku nekk yaa ngi sëgg ci sa téléphone. dëgg la. moo tax loolu yëpp dañ ko war a xoolaat. dafa di loo xam ne dafa bokk ci jamono duñ ko ci indi. waaye quand même na am benn utilisation rationnelle. boo xam ne dina bàyyi place pour communication diggante monsieur ak madame diggante madame ak xale yi diggante monsieur ak xale yi. diggante dëkkandoo yi. dëgg la. xam naa suñu góorgóorloo ci yooyu tuuti rek lépp yoo xam ne dafa nekk ay valeur yoo xam ne moo ñagoon suñu société bi aar ko ba tey dérapage yu bëri ñu gis. ci échelle kër yi ci échelle quartier yi ba ci échelle état bi. loolu yëpp manque boobu ci am éducation bi ñàkk boobu taxawaay boobu parents yi war am nga xam ne dignité benn facette bu rëy la ci. ndax moom boo ko amee rek di nga am wóllëre nit ñi dañ la mën a wóolu di nga mën a nekk gardien di nga mën a denc ay secret. dëgg la. di nga xalaat li may def nii bés bu jibee lan la nit ñi di wax. ñu wax ma ko man sama bopp wax ko sama ndey wax ko sama askan.
kon il faut ñuy encourager émission yi mel nii pour di conscientiser nit ñi ci dañoo war a dellusiwaat ci valeur de base yooyu dëgg la nga xam ni ay incarnation am na ci quartier yi muy ku mel ni Adja Sali lay Diop moom ngeen woo ak yeneen nit ñu baax ñi nga xam ne xam nañ leen ci dëkkandoo ci xameen ñi nga xam ne ñuy incarné valeur yooyu ñu gën leen mettre en avant ñu ciy wax pour nit ñi xam ni lii mooy yoon wi am na solo yal nañu yàlla dimbali ba ñu di tegu ci yéen bi teg si suñu njaboot teg si suñuy mbokk teg si suñuy xamel amiin ba askan yëpp tegu ci bu boobaa développement day yomb sax parce que bu fekkee ku nekk ci bii xam nga li nga war a laal li nga war a laalewul alal jaralu la leen li siiw jaralu la leen li bu boobaa c'est très facile donc nit ñi dañuy dem rek juste vers l'œuvre de production rek pour produire parce que doo fi nekkati di xoolal rek temps yi ñuy perdre ci kasaw yi lépp rek manque de dignité dal nañ ci yàlla mu amiin yaa rabbi en tout cas li nga indi am na solo trop alhamdulilah macha allah defe naa ku déglu dig si jëlee njëriñ kontaan nañ bu baax si dugg bi ñi ngi lay remercier bu baax a baax di kontaan ci yow bu baax alhamdulilah di la remercier ñoo gën a kontaan yal na yàlla kontaan ci ñun ñëpp amiin yaa rabbi ngeen defee émission bi seen sago amiin ngeen pare ci say alhamdulilahi rabbil alamin amiin waaw mu wisaare mbaax ba mu kawe seen jort amiin Adja waaw mooy nuyuwaale sama borom kër Alaaji Insa Sagna di nuyuwaale waa Gaaji yëpp ak seeni borom kër di nuyuwaale waa groupe Djibo di nuyuwaale comico Wakam yëpp ñoom ñeen day comico yi ñu tëddee day gisee te comico am na Mermoz am na Yëmbal am na ba Bambilor macha allah ñoom kenn di ñoom dëgg la ay jigéen ñu baax ñu am dignité alhamdulilah merci Adja jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatullah jërëjëf Adja jërëjëf merci ci intervention bi merci en tout cas indi na lu am solo fi nga nekkoon rek foofu la ñëwaat muy yar bi comme ni nga ko waxee sànq rek ci loolu rek la dellu sewaat yar dafa am solo comme li nga doon wax sànq que ni nit dafa war di waxtaan ak njabootam di ko miinal boppam dina dem ba nga xam ni lu mu def ci àll bi sax bu ñëwee wax la ko te conseil yi nga koy xel di jox amaana tey bu toogee wéet war a def dara dina xalaat ka ni man kat su ma defee lii sama yaay dina mer wala sama papa dina ma wax lii dëgg la nag yar nag yàlla moo ciy dugal loxoom rek ndax di nga gisit ku yar ba sonn def li mu war a def lépp du teree mu génn safaanu loolu yëfu suñu borom la mais du teree nit ki di dugal loxoom aussi tout le temps di def li nga mën ba keraa ngay tële ndax it bu ñu demee ba yàlla na yeex jóge fi aussi ni nga yaree sa njaboot dañ la koy laaj kon nga xam ne yar lu am solo la dëgg la te nit ko jàngal ay valeur am xamal ko moom mooy kan amaana tey balaa def lu ñaaw rek dina xalaat léegi moom li mu indi presque yow loolu nga indi mais dafa am ci point yoo nekkoon yu am solo dëgg la léegi ñu bàyyi la nga gën a continuer rek dëgg la développer si wax ji Adja Marème maa ngi lay gërëm bu baax di la sant jërëjëf intervention bi am na solo macha allah waaye yaa Adja nit ki valeur dafa am solo société bi ñu nekk nii soo amul ay valeur xam sa bopp xam fi ngay teg sa tànk du sotti déedéet dara du sotti ndax nit ki dafa war saa su xëyee suba sëpp jëwam julli ba pare toog sant sunu boroom lépp lu muy def mu di ko teg ci raay di ko seetlu di ko xool duñ na sa xelum bopp doy na la déedéet amaana sa xelum bopp rek doyu la mais tamit yow balaa ngay def dara loolu moo ñu wutale ak mala yi yàlla daf ñu jox ñoom amuñu xel quoi waaw mooy dignité bi ñu am ñun joxu ko mala jox ko lu leneen lu mu samp ci kaw suuf joxu ko lu mu bind nit la ci gën a bëgg ñun rek la jox dignité donc bu ñu joxee dignité boobu ñun dafa bëgg ñun ñu di ko utiliser ñun ñu di ko utiliser gis nga dafa dem ba ci milieu bi ngay nekk di liggéey da ngay gis koo xamante ne day ñëw waxanteeg yow nga xam sa bopp jëflanteeg moom parce que ku am dignité du mën a gàntal nit maanaam day solidaire parce que tout le temps
yaramam kiyam deretam moo koy ñulug ba nga xamante ne am na yu bëri yoo xamante ne su ko nit waxee ak moom rek mu déglu ko mu wax rek moom day jël nit ka tegu fa moom dafay teg ko ci palaasam waaw su ko defee bu tegoo foofu rek moom dafa am nu muy réagir rek moom dëgg la mooy waral du mën a neenal nit kooku mukk mu dem ci loxoy neen il faut mu def le maximum mais nit kooku nga jëflanteel noonu nag su fekkee ne moom amul ngor gi nga am bu demee safaan ba lay doxe li may wax tout le temps damay toog sama boutique nit ñëw ne ma sama identité wala nangam ma ne la lu ma koy doyee nga ni ma garanti ko fi ma ne la yow jëmm ji ñëw ci man waxanteeg man ma yëkkati li ma yor jox la nga dem waaw na la sa ngor mottali ba nga dellu si waat ci man soxlawuma sa identité soxlawuma sa téléphone soxlawuma sa waaye nag ñëpp yemuñu waaw mais nag yooyu di nga ci gis koo xam ne am na ngor goo xamante ne su demee dana dellu la mu wax da koy defaat ko mais di nga ci gis koo xamante ne ñàkk na ngor goo xamante ne bu demee waxuma la waaye dootul jaarati sax sa buntu boutique dootu fa sa jaarati léegi ana dignité merci ma nekk ana dignité waaw loolu lépp nag dafay dox ci société bi doon loo xamante ne nit ñi dañ ci war a jël ay mesures. li mu ëmb moo bëri. torop sax ngor a ngi ci biir ñàkk ngor a ngi ci biir. waaw maanaam li mu ëmb dafa bëri. dem na ba sànq li mu expliqué sax si biir kër yi. nee na dem na ci bu ñu la joxee dépense. au lieu nga dolli. nga wàññi. ngay wàññi. di nattee. suñu mbokk jigéen yi dañ koy def. dëgg la am na ñoo xam ne loo leen jox nag. lu mu bëri ñu fecc dolli si pour bëgg mu baax wala bëgg mu neex. parce que loolu. yaa ngi koy jàngal say doom ci sa biir kër. xanaa xamoo ne loolu éducation la booy def ci sa njaboot suñu gisee ne sama yaay mii bu ko sama papa joxee fukki dërëm mu jël 100 francs teg ca defar lu baax. defal ñu ba mu baax. loolu say doom nga sas. dëgg la boo ko seetluwul yaa ngi sas say doom ndax ëllëg fu ñu toog. dañ yaay mooy xale yooyu nga xamante ne fu ñu toog même ci biir kër gi balaa ñuy dem seetlu ko ay toggantu la ñuy bëgg teg kër gi yëpp ay defante yi affaire yooyu teg ñu naan xale bi ni mu ñimee waañ moom de day toggantu day nangam ni lu mu am duggee ji na ko lu mu am nangam c'est parce que dafa gis yow yaayam li ngay def ci biir kër loolu lay copier léegi loolu lay copier donc loolu boo koy def mais mooy comme wàññi dépense bi rek soo koy wàññi sa doom di ko gis tamit luñ la jox lu bàyyam indi lu mu bëri nga jël ko ne ko dabees def la ngay def yeneen yoo xam ne kasaw yi àddina yu ñàkk fayda la daal ndax amul benn fulla ñun tamit de amul benn fulla dañuy wax dignité waaye booy xool si suñu côté jigéen ñi duma blâmer jigéen ndax jigéen la waaye bëri na ci loo xam ne aussi si ñoom lay jóge dëgg la manqué googu ci ñoom lay jóge parce que jigéen mooy yar aussi mooy des fois am na ñuy liggéey sax mais am na ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi ñoom ñooy éduquer te xale yaayam la gën a mën a composer sax ka papam donc kon ñun jigéen ñun ñoo war a gën a weeslu àq ci yar ci tette xale yi jaaraleen ci yoonu bi nga wax parce que li mu ëmb mooy ngor a ngi ci ñàkk ngor lépp ci manque de dignité la bokk te lépp lu ko waral mooy alalu àdduna parce que dignité mooy base bi yëpp xaalis la dignité mooy base lépp mooy lépp nit ki su ko amul mais li koy manquel nit yëpp xaalis la waaw surtout alalu àdduna kese amu àddina tous les moyens sont bons pour nga accéder da ngay gis chantage yoo xam ne leer na la ne lii boo ci duggee dana la manquer sa dignité tu préfères nga accepter ko pour faj sa soxla ba pare dalay wala déjà dalay topp te di yoo xam ne ñun xëy na duñ ko sóoraale nii mais dalay topp sa njaboot topp sa lépp say descendant amaana yow nga nekkoon jóge ci famille boo xamante ne macha allah kuy tudd leen nga ñëw def yenn bassesse yoo xamante ne mu topp sa famille boobu loolu tamit nit ñi war nañ koy sóoraale te lépp yëfi àdduna rek yëfu àddina amu àddina noo ko amee yow xam nga fooy xoolee sax gis nga tey dañu nekk ci jamono boo xam ne loo def tey mu tas ci àdduna amul werante parce que réseaux sociaux yi léegi yàq nañ àdduna bi ci bu dee lu baax booy xool lu bon lañ gën a mën a tas sax ka lu baax tey jii gis nañ fi suñu mbokk jigéen yoo xam ne tey dañu def naka sa dul noonu mais manque de dignité moo leen ci dugal te tey boo demee ci internet bi foo tapé seen tur génn imaginer loolu di dem ba say sët
li nga wax ni day topp famille lay topp famille loolu dëgg la dafay topp day famille topp famille parce que lay loolu topp. yëpp damay yaakaar nit bu koy def sax du xalaat ëllëg que ni tey lii mun na yàqal samay doom wala mun nañ ko dégg feneen xas la daal te loolu yëpp booy xool daal base bi nee naa xaalis la xaalis la am nooy utee ñu proposé la te gis nga nit dafa war a am ngor ba muy dee xam nga soo xëyee dem jéem a débrouiller li nga am nu mu toll rek war nga ci mën a am yow loo xam ne mun na la satisfaire parce que yemale say bëgg-bëgg boo ko defee amaana tey doo dugg si ñu lay indil manque de dignité ñàkk a yemale bëgg-bëgg mooy indi loolu nit ki li ngay am na la doy parce que boo doyloo démb tey soog a ñëw defe naa kenn mënu la yóbbaale si dara lu ñàkk fayda effectivement li nga wax doy lu démb jooju tey door di ñëw soo juddoo ci kër fekk seen waa kër nañuy dunde moo xam basse classe la nañ ma jéggal ci wax ji non dañuy yeete rek waaw moo xam haute classe la mais yow xam nga ne fii nga juddoo lii moo fi am lii lañ la yare lii laa dunde ba toll fi ma toll kon gindi waatal loolu teg ko ci sa kanam nga continuer dunde noonu yar ci sa njaboot ba lu yàlla indi ëllëg ndax amaana mun nga dunde noonu ak sa njaboot yar leen ba ñu màgg ñu ñëw tey changer sa statut parce que lu si bëri tamit yaa ja àndandoo da koy def da koy indi ci xale yi ndax it booy ànd ak nit yàlla dafa bind te tolloolewul ngay gis que ne kii am na lii maanaam boo ci dugalee ñee walla nga bëgg li muy am te mënoo ko am mën na la indil manque de dignité boobu mais dinaa la kii foofu ne la xale bi su fekkee ne dañ koo yar ci départ bi ci loolu xaaral ñu jël auditeur allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wàññil télé bi wala waa télé bi wàññi ko allo salaamaaleykum. waaleykum salaam yaa ngi fa ngoon moo def ça va. madame Diarra boo présenté wul sax mën nañ la présenté inchallah ça va Adja ngi fa noo def. ñoo ngi fii madame Diarra maa ngi nuyu Adja Salimata Lay présidente groupe Lendi. maa ngi lay fay yaa Adja maa ngi lay fay bu wér yaa di kontaan ci émission bi. inchallah sant la de maa ngi bëgg a dugg. boo duggul woon la de ma ne boo duggul woon waaw yow fay mu ngi noonu faw ma dugg lu mu xat-xat faw ma dugg. wallaay macha allah ñu ngi leen di ziar di kontaan ci émission bi macha allah. jërëjëf kontaan nañu lool. ñoo la gën a kontaan Adja Salimata Lay muy ku baax. ku dal. ki nga xamante ne tey thème bi da koo nduru. mooy thème bi waaw thème bi da koo nduru. kon nag ñu ngi leen di ñaanal télé bi yàlla na yokk ba yëg ko. amiin amiin mu nekk télé bi sut ci télé yi. amiin yaa rabbi te it bépp invité boo am rek. yàlla na mel ne Adja Salimata Lay. en tout cas de kontaan nañ lool. moom na jàpp ni bés ni ki tey moom benn invité rek la ñuy woo moom li muy duggee si thème mën na jàngal ku ne jàngale kat la de kon nag ñu ngi ñaan yàlla chaque lundi ak chaque vendredi bu ñu ootee rek daj ko. teg naa ko sa loxo de macha allah en tout cas daal nañuy yeeteendoo daal léegi madame Diarra thème bi am nga si wàll ndax yow koo xam ne yow da ngay yore ay femmes yoo xam ne ay milliers de femmes di leen jàngal ay ni ñuy defee formation lu ñu amal seen bopp donc kon yow it dignité bi Diarra yow am nga ko ba mu doy sëkk te lu ma xam la donc nga war ci mën a joxe sa xalaat pour ñi lay déglu ak ñi nga bàyyi ci groupe bi panel yi pour ñu dégg li nga ciy indi waa Adja Ndioufa Ngom ma dellu si waat rek ci thème bi tey macha allah am na solo parce que thème bi
gëm-gëm ci la bokk ak boo ragalee yàlla moom sa dignité taxaw na dëgg la boo gëmee sa bopp sa dignité taxaw na dëgg la boo maanoo sa dignité taxaw na te ñun jigéen loolu buñ ko amee rek mën nañ taxaw ne ñun dañoo am dignité ci suñu bopp te ku taxaw dëggal sa bopp xam na yow nii am nga fulla am fayda te di ko dox di ko jëfee kon thème bi moom pour jigéen ñooñu la thème bi li mu ëmb dafa bari na torop ba nga xam ne kenn mënu koo jeexal dëgg la de waaw li may wax rek mooy ngëm-ngëm ak jullite ak maandu ëmb na ko waaw te yàlla dogal na li nga wax noonu la paneli ay groupe damay yaakaar ne rek ni ñuy dundee dignité ci la bokk ndax dignité bu ci bokk la parce que ay kilifa rek ñoo fi ne dëgg la ku ne toog nga sa kër ba tax na mënuñu ko jeexal daal déedéet mënuñu ko jeexal mais xalaat bi rafet na macha allah xam nañ ne xat na ci yow te fexe nga ba dugg kontaan nañ torop ci loolu yàlla wax ne sa place nag mu ngi fi inshallah baax na ñu xaar inshallah dinaa ñëw bu soobee yàlla baax na inshallah kontaan naa merci beaucoup ñu wala ko yëpp merci à bientôt inshallah merci beaucoup merci madame Diarra merci muy ku baax nag comme niñ ko waxee rek ci thème lañ nekk waaye moom it thème bi daf ci laal parce que koo xam ne femme de dignité la li mu représenté bëri na am na yoo xam ne soo ko doonul loo liñ daan sànq wax naa la ko loo doonul taalibeem doo doon sëriñam doo mën a jàngal kenn te it booy jàngal nit tamit te gis na ne loolu lu manqué ci yow lay du la déglu te wax dëgg yàlla loolu moom lu am solo la loo xam ne lu muy dund la lu muy dundal tamit jigéen ñi mu yor la donc ñu ñëwaat kon niñ koy waxee li madame Diarra ne buñ ko fi tàmbalee it mën nañ cee dem parce que gis nga thème bi day génne leneen ak leneen ci biir te lépp day ñëwaat ci dignité lépp jàngale la rek ak it waxtaan ak ñi ngi jël nag di wax boobu léegi suñu mbokk jigéen ñi yàlla bu ñu gis ni mais dañuy waxtaan rek waa allo salaamaaleykum am nañ benn góor am nañ góor de maa ngi ci wala du góor allo asalaam waaleykum salaam maa ngi ci émission nous dans nous ça c'est mon frère Fatou kontaan naa Balla Mboup fekkee ma si boole Fatou maa ngi lay suivre Balla maa ngi nii de gis nga de alhamdulilah maa ngi nuyu xam naa fi nga nekk réseau bi moo kii maa ngi lay dégg mais maa ngi wàcc ci bureau bi pour réseau bi gën a leer waaw bougé naa tuuti pour waaw dégg baa ngi kii mu ngi leer waaw ma commencé par luy d'abord say invité vraiment la jaajëfal maa ngi nii sama bureau ma ngi déglu bu baax a baax et wax dëgg fa une fois kontaan naa ma ne kontaan naa trop ci yow vraiment émission bi buy na boppam daal en tout cas nous dans nous war ngeen ko ngénte de waaw bu soob bopp ñu mën a topp ñu ay avocat parce que ñun déjà je pense dañ bokk ci premier fan que nous dans nous di ko déglu sax parce que thème yi ñu ciy def non seulement solo la mais def invité yu xam lu ñuy wax kontaan naa parce que nga am foo bokk ña nga bokk yow woo la dugg ci sa thème dafa neex moom moo représenté Youssou Ndour nekk jarbaatam ci fekkee ma ci boole ñun ñu bokk ci groupe bi tey émission bi may tuddee noonu foofu laa ko jëlee donc moo tax maanaakaan di ngeen ko ngénte may kontaan bu baax baal la mais nag di nga dugg ci thème bi dignité laa indi tey ba xam loo ci indi tey moom di nga ci dugg waaw gis nga lay Fatou sànq sama njëlbeen may gis nga émission continue bi et li ngeen ni dignité dafa doon lu jafe ci xam nga parce que moo doon yére bi moo doon yére bi nga xam ne moo doomu ak
tuddee rek yaakaar naa ni li tax ñuy wax doomu aadama des na ci moom dignité nag dañ koy natt ci fànn bu nekk dañ koy natt ci fànn bu nekk dañ koy natt ci relation dañ koy natt nekkin ci lépp dañ koy natt nit dañ koy natt ci fépp maanaam mooy nit daal mooy nit dignité mooy relation la ngeen seet ci lu baax la ngeen ci jàppalante la ngeen sante def luñ fekk ci rusat wax lu ñaaw lu ko bokk def englobé di ko vaste dëgg la et marché développé abordé ak personne ressource loolu li na lu bëri askan bi léegi dëgg la vraiment yow wax rek dañ ko xool ci yow macha allah diñ ci comportement nekkin la ci waxin la dëgg la donc yow moo ko macha allah yow ku diñ nga waaw ku diñ nga waaw lu ñuy seddale ci kat dëgg la ku diñ nga faat macha allah Balla kontaan naa jërëjëf Ngom jërëjëf kontaan naa trop jërëjëf di la remercier bu baax macha allah nga nuyul ma waa panel bi yëpp bu soobee dañ kontaan naa trop ñun ñëpp ñu ngi lay seetaan incha allah merci beaucoup macha allah merci Balla merci ok kon am nañ benn góor xëy na waaw macha allah xam naa sax am na ñu bëgg a dugg xam nga waaw ligne bi mooy xaw a xat trop waa dëgg la yooyu mais fi mu ñu wax noonu dama ci dugg ci moom ci li mu wax noonu am lu ma ci teg c'est que daf des fois du xaw a leer mais da nga ciy for ay baat yi muy wax parce que li mu ne dignité day ànd ak yow fu ne effectivement dignité da di loo xam ne c'est à l'intérieur de soi-même ci sa biir la nekk maanaam li ma wax ki sànq ne dañ koy mooñaale ak nit waaw ak nit léegi moo tax wax dëgg yàlla su nekkee ci yow ta façon de faire ta façon de parler lépp maanaam day am dignité day ànd ak dignité lépp looy def ci sa àdduna rek day ànd ak dignité kon da di loo xamante ne mënut a dem bàyyi nit ki mënut a dem bàyyi ko ku jéggaaniwul ku jéggaaniwul rek am na lu des am na lu des dama ne ku jéggaaniwul say valeur dëgg la defe naa doo mën a ñàkk dignité parce que lu ci ëpp roy lu ñu warul roy moo ñu koy indil ñun duñ ay tubaab dëgg la de te dañuy bëgg a dundee comme tubaab du yoon éducation yi tubaab yi am ñoom copié wuñu kenn seen yëf la mais ñun en tant que jullit en tant que ni ñu mel dañuy bëgg tout le temps di roy ci ñoom bien vrai que tubaab xëy na ñàkkul dignité mais daf ci am loo xam ne ñun suñu diine nanguwu ko suñuy valeur nanguwu ko te boo amee loo copier ci ñoom rek da ngay ñàkk dignité lu ci ëpp nag jàngaani ji loo xam ne bokkul ci yow loolu daf koy indi parce que tamit lu ci ëpp rek li ñuy wax ni dañuy yar ci côté bépp rek man xale yi toujours ñoom laay gën a ñaax parce que defe naa ñu mel ni yow ñi fi jaar kenn ku ne xam nga fooy teg sa tànk mais ñi lay jaaxal mooy njaboot gi te defe naa ku mel noonu war nga mën a yar say doom ci ni nga mel ba ëllëg dara du leen fëkk ñun nag comme li ma la wax dañuy wees lu àq rek ba saa soo xamante ne dem nañ bay tële te yàlla bu ñu tële ñu bàyyi yàlla mu ñëw ak mbiram loolu de laa xalaat parce que tamit lépp yar la base bi yar la ndax boo nee yar aussi di nga gis koo xam ne dafa yar bay bëgg a dee xale bi génn te lu ci ëpp àndandoo moo koy indi waaw damay wax ne yar bi mais tamit di waxtaan xale yi dañu war di la rus quoi ak ñoom waaw mais loolu dafa am ñoo xam ne dañu rus seen yaay yi sax déedéet ruseel warta am pour wax ak ñoom non ruseel doo instauré ruseel sa diggante yow ak sa njaboot soo buggee sa njaboot na nga bëgg ñu mel ni ba ci ñu góoraan dañ naan góor ñi góor ay yar mais déedéet man contre naa loolu ku jigéen ki mën na yar ku góor ki doom ju góor yow mii mère de famille bi mën nga ko yar fii say comportement ta façon de faire ni ngay waxanteeg ñoom loolu boo koy wax ak sa doom joo xamante ne yaa ko jur dina am lu mu def ci sa diggante ak moom ba nga xamante ne foo ko ne jaar fa
te mu gis ne lu jaadu la dana fa jaar ànd ceeg yow dëgg la waaw mais nag loolu façon la boo xam ne da nga koy defee ak sa njaboot waaw parce que doo ñëw imposer sa njaboot ne ko nii wala nanga mel ni kii non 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 buñ la ragal tamit waaw njaboot da ngay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom suñ la fekkee nga toog ak ñoom nañ doon say xarit nañu doon say àndandoo nañ doon sa lépp amal temps pour ñoom lu mu gàtt-gàtt jële say doom nga am temps boo xam ne di nga wax ak ñoom yàggul 2 minutes mun nga ci dajale sa njaboot sa biir néeg sax ñëpp yéeg calal ba toog am na ñoo xam ne taluñu ko sax ñëpp yéeg calal ba toog am na ñoo xam ne taluñu ko ñoom demandé wuñu avenir yaa leen indi kon ba nga leen indee nag am na noo xam ne war nga mën a doxaleek ñoom am na ñu ko talul dañuy xëy di daw wallaay dangay daw d'accord dañuy daw man bu ma la waxee ne la 7 heures laay wàcc sama boutique ba 22 heures laay yéegaat sama kër donc aw ma jot peut-être mun naa ne aw ma jot non jaay am ma jot mais waaw bu ma xëyee bu ma yeewoo 4h30 5h bu ma jullee def yi may def ba pare bu dee damay dem Dakar gàddu naa sama saak dem naa su ma demee jënd yi may jënd ñëw dugg sama boutique mais laps de temps bu ma am dinaa xëcc sama njaboot toogal del waxtaan ak ñoom dee leen waxtaan ak ñoom parce que man dañuy toog ba mu yàgg ñu naan ma maa yow da nga ñime ay waxi olof yu xóot yoo xamante ne duñu lu ñu xamul nga xamal leen ko bu ko defee yooyu da nga koy am na indi di solo wax ak xale bi nga xam ne day toog di ko fàttaliku nit di dafay jomb nàngam soo bokkee ci nii nga def nii da nga war a jombale sa bopp yenn yi man du ne dama naan tout le temps dama contre le mot rus liñ naan loo rus ak loo jomb du benn li nga rus ka nga rus bu wanee ginnaaw nga def ko li nga ragal moo yem waaw mais li nga rus ki nga rus bu wanee ginnaaw mën nga koo def li nga jombale sa bopp nag kulli aal yi àdduna du yàgg ba nga def am na solo àddina du yàgg ba nga def ko waaw mais ki nga rus nag dama la rus soo wanee ginnaaw ma def parce que gisatoo ko toogaat gisoo ma mais su ma jombalee sama bopp dara man nga wan ma ginnaaw keneen wan ma ginnaaw laa yemale jombale naa ko sama bopp ala kulli aal doo ko def loolu nag la ñu war a def ci bopp xale yi ñuy jomb am jomb mais pas ruseel wala bu ñu defee dara sax soo ñëwee ñu wax la ko voilà bëgguma xale bu ne damaa rus wala nangam soo ma fekkee sama njaboot comme ñoo bokk benn kii waaw dañuy discuter dañuy foo dañuy nangam xam nga parce que loolu moo am ci àddina moom nga war a def ak sa njaboot amoo lu ëpp sa njaboot te ñoom demandé wuñu avenir de ñoom dañu toogoon seen ruq yow yaa leen indi bi nga leen indee nag am na yoo xamante ne war na sa diggante ak ñoom te da nga ko war a sàmmante ak ñoom mooy defal ci ñoom diine ju mu mënti nekk ci ju ñu bokk defal ci boobu ñoom boobu diine boo paree ci loolu defal ci ñoom ay valeur ñu xam ñoom fi ñu bokk xam ki ñu doon damay toog di leen wax naan leen yéen fii ngeen bokk seen maam nangam nii naaki naa bañ naan ma da ngay vanté wu man leen déedéet vanté wu ma damay bëgg ngeen xam fi ngeen bokk xam seen base arrière bu ëllëgee ngeen xam ne yéen kenn waru leen a fekk ci bases di leen ca tudd nii bu ngeen gisee ma leen di jox exemple ci yenn ay baax yu amoon ci suñuy famille ainsi de suite pour que ngeen delloo si leen ngeen di def baax am na solo de loolu la waajur war a def ak doomam mais pas mun ngeen bañ a wax ci yenn sujet yeeg yu kenn xamul mais boo leen di wax yooyu ñoom dañuy xam seen bopp dinañuy dellu si di xam seen bopp di xam fu ñuy teg seen tànk. mais am na ci xale yoo xam ne dañu rafle loolu. waaw comme li ma lay wax nii dañ ko rafle parce que comme laps de temps bi ngay wax boo ko amee tuuti da nga war a dajale sa njaboot waxtaan ak ñoom mais comme li ma lay wax nee naa am na ñu amul benn temps boobu. ñàkkuñu ko sax mais doxi leneen. ça c'est grave wala dem feneen moo leen gën a yomb ci ñoom ngénte yi dem ci mariage doo yendal doo fa yow taloo sa jëkkër même su fekkee ne taloo say doom doxi woo dara sax lu am solo nga xëy gàddu sa saak di këndëng fu ñu la fekkee yaa ngi si grand place yeeg mbedd yi loolu est-ce que mën nga yar kenn sa doom sax ay copier loolu mënoo yar kenn sa doom mooy copier loolu ngay def doo ko mën a tere parce que bu copier loolu ngay def yow mënoo ko tere am na benn kii bu ma doon seetaan fan yi ba yaay ji ne doom ji ne ko waaye yow am nga jom yow bon ñaata jëkkër nga am ainsi de suite mu ne ko yow yaay ñaata jëkkër nga am yow tamit mu daal ne ko man ngay wax loolu mu ne ko doom ja ndey ja mooy liñ fi wax léegi rek li naan doom ju jigéen roy jàngaani woon nday jaay royukaay waaw loolu la rek waaw parce que yow soo demee ba sa doom am fitu nga wax mu tontu la loolu di la xool ci biiri bët
mais da nga war a xoolaat sa bopp xam ne li nga def rek moom loolu lay copier te fu mu demit loolu lay yóbbu. loolu nag moo tax ñuy góorgóorlu ñun mère de famille yi surtout. mooy loolu de gis nga ñuy góorgóorlu ci suñu njaboot gi. parce que nag lu am solo la ndax indi say doom ba pare kiy jaar nii kiy jaar nee tout le temps yow ëllëg doo toogee doo rus. am nañu ko deful benn problème parce que soo xoolee série yi dañ ciy wax comme série bi ngay expliquer léegi débat yi dañ ciy wax mais ñi koy def est-ce que am nañ temps wu toog sax di seetaan peut-être que dañuy faxastalu tombeek ñuy wax rek ñu toog déglu mais daal dafa am loo xam ne doy na waar loo xam ne tey li nekk ci réew mi kenn mënu koo wax liñ ciy génne rek mooy li ñu wax rek yar bi valeur yi xamaat sa bopp xam fooy teg sa tànk te doylu teg si boo ko defee dara du la fëkk dara pour lan moo tax yow ngay boo amul jëkkër nga ne dangay xaar ci ki nga xam ne moom mooy sa copain lañ koy wax tout le temps yow lépp loo war a am moo la ko war a defal mais nit ki du la jox cër te danga war a jàng ni moom daf la war a fekk ngay amal sa bopp pour mu jox la cër te ñaan tamit nga bañ ko doxale sa digganteeg moom ba yabeel am ci. du wàllu gor sax parce que soo koy def rek loolu mooy indi lu nekk ci biir mais boo gëmee dem ñafe loo am mu doy la loo ñàkkit kenn xamu ko fii sutura yàlla suñu borom rek moo fi am tey nit di nga ko gis muy dem nga yaakaar mu ngeek ay millions wallaahi fekk sax boo ko daboon dara doo ko fekk ci moom mais kenn mënu ko xam kenn mënu ko xam loolu comme li nga wax rek lu ñu mooñaale ak nit ki la ak looy copier ci say waajur looy xool ba doo def yenn yi ndimbalal yàlla suñu borom it mu ngi ci biir mais tamit tasaaroo gi it baaxul comme niñ ko waxee rek toujours rek war nañ di recadrer di boole xam nga toog di sottante ay xalaat boo gisee thèmes yi ñu indi ko lool moo tax bëgg si di si gën a waxtaan rek di si ñaax nit ñi nekkul comme ñun ñoo gën a xam ñëpp xamuñu ñun tamit mais mën nañu indi xel du doy nga indi sa xel ma indi sama xel ma am tey jii am na loo ma jàngal lu ma xamul woon xëy na tayit am na loo jëlee ci man loo xam ne xamoo ko ñi di woote aussi noonu loolu moo tax ñu def thème bu mel nii pour mën koy recadrer nit ñëpp bokk si ku nekk di si gis boppam mais wàllum dignité moom ne liñ wax rek buñ ko fii doon indi fii di ko tàmbalee lundi ba vendredi saa suñu xëyee mën nañ ci am yeneen thèmes yu bees yoo xam ne du jeex parce que nit ki la jëmmu nit ki la foo jëm liñ ne dangay ànd ak moom liñ naan li nit di xaw ma nan buy sangu du ko summi loolu moo nekk day am loo xam ne mbubb la boo xam ne bu nekkee ci yow foo mën a dem doo ko dindi loolu la en tout cas nañu gën a ñaax daal njaboot gi ci moom daal la ñu mën a wax parce que ñooy màgg ëllëg ñoom ñooy def naka su dul noonu ñooy relais bi suba ñoom ñooy relais bi suba moo tax luñ def ci ñoom rek doyul ndax dama yaakaar ne jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci këram xëy suba di daw ak njabootam a ko tax di daw ci li ma yaakaar waaw léegi nag yow njaboot googu nga xamante ne yow danga ne ñoo la tax di xëy di daw ba fajar nga jóg guddi ngay dugg sa biir kër waaw njaboot gi war nga leen di xool war nga xool njaboot gi parce que yow daw bi ngay daw rek moom la intéressé ñëw fay école nangam ñu dem jàngi ñëw ainsi de suite ak yeneen yi solal leen pititi bu dee loolu ngay leen di defal mais li ci des muy li ëpp importance muy éducation de base bi ñu war a am ci kër gi ba fu ñu dem buñ leen xoolee ne doomu diw ji de macha allah loolu yow mi nga xam ne yaay ji yaa ko war a def ci ñoom ci biir kër gi te loolu nag su fekkee amoo seen jotu def ko ci du ci nekk bu ñu génnee la ñu fekk ca mbedd ma moom la ñuy jël defe ne mooy li baax waaw dëgg la yow li ñu fekk ci mbedd mi bu ñu ko jëlee nag andi ci biir kër gi nga naan nag voilà maa ngi def li war ci ñoom maa ngi daw maa ngi dikk maa ngi def nangam mais fekk ne am na point boo xam ne moom nga fàtte mooy éducation bi war ci ñoom nga def ko ak ñoom loolu nag moo ñuy manqué ñun lu bari moo ñuy manqué en tout cas ñu ngi laal lu ci ëpp ci jigéen ñi mais comme ci côté góor ñi tamit am na ci ñi nga xam ne dañuy dund lu yomb
te manque de dignité day daal di taxaw. dëgg la. ndax it bari na ci góor ñoo xamante ne tey nanguñu liggéey boo xëyee fi nga leen fekk. ñuy yore seen cigarette wala lijjanti ba teg seen café wala seen ataaya. ñi di xëy bu ñu wàccee fa lañ leen di fekkaat. lu bari dina leen dugal ci ay relation yoo xamante ne mën nañ bañ a bëgg nit ki sax mais nañu gis ne femme bi am na xaalis. mën leen a yor. waaw naa ñëw dugg ci moom pour mu may yore léegi lu mu am defal ma xam nga loolu yëpp tamit ci manque de dignité la bokk. kooku góor gu diñ du ko def. ah doo ko def. te bëri na fi nag yaajaa bëri na fi de. góor gu diñ ajaa ak bëri kuy wër jigéen bu pare. am appartement wam yor léppam da nga koy dégg ñu koy wax naan du ma jël cas social. mu ngi noonu. du ma takk cas social. bu ñuy li ñuy njëkk a laajte sax bu ñu ñëwee ci yow di la seet lan ngay liggéey. donc yàlla boo ne dara ñu ne fi baaxul. baaxul waaw. donc kon nga xam ne ku diñ du ko def intérêt ngi taxaw ba pare. waaw ba tey ku diñ du ko def. ndax góor bu diñee ba àddinay baax dañ lay wax ne góor. buy ñëw ci jigéen moo ko war a yoreel lépp. dëgg loolu laa xam. waaw mais góor bu ñëw ci jigéen quand même di xaar pour mu yor la kooku moom sa dignité ci boppam nga jaay. loolu la ñuy def. sa dignité nga jaay sa ngor nga jaay. loolu la ñuy def. te nag xamal ne tôt ou tard demal ba càppaandaw ga sëkel yi ñëw après ca ginnaaw lay doon tôt ou tard sëy ba dina dem ba foo xamante ne. mais ndaw say maar. jigéen ji maar. parce que ba mujj gi du la mën a supporteeti après da lay takkal say bagage ne la wuyul ma seen waa kër. da lay takkal seen bagage ne la wuyul ma seen waa kër parce que maar na boobu ndax nag góor moomul ñëw rek defeenu ci kaw jigéen. jigéen sax moomul defeenu ci kaw góor waxuma laa góor. ndax léegi jigéen ñi fi ñu toll fi mu ne nii dañoo bëgg a amal seen bopp. foo ne ndong ñu ne ndong. dañu defatul sax. waaw ba liggéey seen alal ji dem ñafe ba am li ñu war a am nga jóge fële ñëw rek. boof ci seen kaw jaaxaan rek. bu njoñ ginaar jotee ñu njoñal la. defaral la bam baax muy tëdd. waxoo góor gu xam nga am na. góor moom kay am na. am na ñoo xam da ngay ne nii ñu la du ma jël cas social man dama bëgg foo xamante ni dama fay jaax. waaw mais nag jaax googu yëpp. xëy na xale bu koy waral des fois da ngay dajee jigéen bu la bëgg moom. merci foofu laa doon dara nga yaakaar ni te fekk bu boobaa nga yaakaar moom nga koy def mais tout tard rek. day feeñ foofu laa jëm si woon parce que jigéen bi des fois mu bëgg ba nga xam ne ci départ bi du seet dara. danaan takk ma rek moom buum gi rek la soxla. takk ko rek ba nga takk ko ñëw mais boo ñëwee boo fa amee 15 jours wala 20 jours. waaye bëri na waay jigéen a gaaw a luqi bi xool dañu gaaw a doyal. xoolal balaa yàgg mu dootoo ko safati dara nga gis ko mu daal ne kii nag moom li mu bëgg dafa yomb. day ñëw rek tëdd waaw man daal may dem di ñëw di ko nangam ak nii. dafa yomb mais ci saa si da ngay gis ne affaire yi day feeñ. léegi nag fekk yow jaay nga sa ngor ak sa di kii ba pare fan nga jëm après. dañoo xam ne ndeysaan mbubu bu rafet ñu jëndal la. daal bu rafet ñu jëndal yooyu yëpp départ bi la. loolu ki la ko mën a defaral yaa Adja mooy ki nga xamante ne. xëy na ba ngeen di nekk xale ngeen ànd di sëy nga nekk yow sa digg doole di ko defal li nga koy defal. nga dem ba mënatoo. nga dem ba xëy na tey jii nga toog duñ ne mënatoo sax peut-être nga retraité wala je sais pas yooyu kii la. ku jigéen kooku tey jii lu mu am rek ci àdduna yéene na la ko. loolu mooy ngor. waaw yéene na la ko parce que kat ba mu mettee. xëy na xale yi doon tuut tànk. ngeen di daw di daanu. booba yaa ngi si wetam. yaa ngi jàpp yaa ngi tenir. dégg nga école bu baax nga dugal njabootam tey bu demee ba nga xam ne xëy na njabootam mun nañoo wëlbatiku tey sargal ko sagal ko bu gëstoo yow lay teg ci kii bi donc mooy waral yëre bu rafet mu yéene la kër ga yemoon sax day bëgg mu gën a rafet waaw lépp lu mu la fekkoon daal nga yem ba ci kii boobu day bëgg mu gën a vraiment fleurir ba nit ñépp di ko gis di ci teg seen bët loolu jigéen ji nga àndal ba muy xale ngeen nekk noonu di def ba lii rek te yàlla tax waaw moo la mën a defal lool mais jigéen ñi nga xamante ni da ngay ñëw tey ji mu neex nga ñëw gisanteeg moom walla ngeen ngoro yoon te nga dugg wallaay bu la nee jàppewuma la alal ñëwal dinaa la yor walla dinaa la nàngam soo duggee ba ca biir danga ko gis. bu lay génnee mbubb bi nga duggoon wekk ke rek moom ngay wekkiwaat dem amul werante de. du en tout cas du fulla daal. du fulla du fayda parce que buñ nee sëy moom góor moo war a yoree jigéen. d'accord naa sax si
situation nit ki taxaw nga xam Imposer ko ko. xam nga mais na nga xam ne mbëggeel moo dox ci diggante bi Dëgg la. yërmande am na fi ba pare nga xam ne kii nga dugg nii aussi bañu la te bañu la defal mais situation moo ko yóbbee mënul loolu dëgg la xam nga loolu compréhension mun na ñëw day ñëw. nga ne naa ko muñal naa nekk ak moom ba nga xamante ni tey situation changé na mu fàttaliku ma mais des fois it nga daje koo xam ne bu situation changé mu ne la fi ñukk dem wuti seeti leneen leneen dem wuti leneen. xam nga loolu tamit day tax nit du gëm boppam dëgg la. xam nga dina la dugal ci yoo xam ne du sax sa domaine nit daal day gëm boppam. nit day gëm boppam nit day gëm boppam. ci côté muy góor ak góor jigéen gi nag di ko jigéen waaw. gi di xale di mag. gis nga boo gëmee sa bopp liñ naan mag ñi naan wax des fois peese sa bopp. waxuñu la nag yéeg ci balance di war di peser sa bopp. mais yow yaay toog da ngay natt sa bopp di waaw. natt sa bopp. liñ naan ku wét xam boppam. voilà di xool sa bopp. di nga xam yow mii ne man lii war na ma. wala lii waruma. nit day war tout le temps di natt boppam. dëgg la muy xale bi nag di mag mi amul âge amul kii mais foo toll dangaa war des fois nga natt sa bopp daaw fii lii la woon nii nga nattaat sa bopp ne ah tiens man de nangam ak nii man nan laa war a def nan laa war a jàppee sama bopp nan laa war a gérer sama àdduna yooyu yëpp c'est des questions yoo xamante ni dafa war a toog di ko poser boppam ci lu mu mënti doon des fois da ngay toog ba mu yàgg yow mag mi sax yow mi nga xam ne yaa jur ba xëy na màgget wala nga kii sax des fois nga toog ba mu yàgg nga ne tiens man lii may def nii nangam lan laa war a def nii lan laa war a kii sama njaboot lan laa war a yépp lan laa yu bëri yoo xam ne da nga koy poser sa bopp yow di xalaat réponse yi di ko indi di teg di xalaat réponse yi di ko indi di teg su boobaa dina la wan yow fan ngay teg sa tànk lan nga war a def lan nga war a gérer sa àdduna lu am solo la ci nit nit dafay natt boppam nit dafay toog di réfléchir di xool temps bu gàtt mun nga cee poser sa bopp question répondre sa bopp même boo tëddee di noppaliku mun nga fi nga tëdd nii nga gëmm rek ngay réfléchir di poser sa bopp question di xool àddina bi ni muy doxee nan nga war a gérer sa àdduna boobu nan nga war a gérer sa njaboot gi nga xamante ne yaa ngi leen indi ci àdduna ak àddina bi ni mu tëradee léegi yooyu yëpp da nga koy poser sa bopp di indi réponse yi réponse yooyu ngay indi nag ci ngay basé wu di comporté woo di xool ni ngay comporté woo li defarawul nga defar ko voilà li nga xam ne defaruwul nga defar ko li nga xam ne defaru na nga xool nu muy gën a amee nit yàlla may nañu xel aussi merci may nañu xel loolu la te boo weetee toujours say xel am na ci lu muy dem xalaat yooyu defe naa mën nga ci defar lu bëree bëri mais bu fekkee nit koo xam ne aussi boppam rek lay xalaat tamit kooku moom day jafe parce que boo nekkee ci àddina bi nga ni man sama bopp rek lay xalaat dafa compliqué doy na waar man kooku xaw ma fan laa koy classé sax est-ce que tu xeetu nit laa koy classé nit dafa bëri parce que dañu bëri façon de waaw parce que nit koo xam ne yaa ngi nit nite la ñu wax waaw merci kooku nitewul ki nga xam ne dafa jël boppam rek ne man rek la man sama bopp rek laay gérer sama bopp laay xalaatal lu may xalaatuma ci même njaboot gi ma jur xalaataluma leen kooku nitewul ak am sax nag waaw bëri na mais nitewul parce que nit bu nitee boppam njabootam famille société bi normalement sax balaa ngay xalaat kenn sa njaboot waaw yow mun nga ñàkk waaw jox leen man de dama koy def noonu la su ma amee benn ñu taxaw ma war leen ko jox ma jox leen ko noonu la waaw boo amee ñaar nag nga jox leen benn jël benn mais noonu la doo sax leen xañ parce que boo ko defee dangay man dama dul bëgg nit ki ñëw di la jàmbat yoroo wala joxoo ko dangay gis day dem ci keneen pour ut ko bien sûr te man bugguma loolu moo tax à chaque fois dama leen di wax ne wala ma yëg ñaan nga diw wala dara man loolu moo mën a yëkkati sama moom loolu bugguma dafa jarul sax yare sax njaboot baaxul te li tax tout le temps njaboot gi xëy na di ko def ñun waajur yi la da ngay jur sa doom yar ko mu màgg nekk ak yow ci biir kër gi dama sa tonton diw ne ko mu may ma nàngam dama si tonton diw ne ko mu kiyal ma nàngam dama sa day defe ne garaawul mu diyal pour moom garaawul c'est naturel bu ëllëgee mu dem ci tonton diw ne ko tonton man dama bëggoon nàngam tonton boobu bu fekkee ne du tonton boo xamante ne bu jigee la mën na ko saay-saaye macha allah mook di yónni sa doom ay cigarette ak
man des fois bu ko xale yi defee mën na leen bu leen parce que mën na xiir nit ki sax. ci def ko si da mu koy defe ne essayer lii baaxul wala mu koy da def. koy essayer. day dem jëndal pap ki ko billaay da ngay yónni jéem ba sonn ki ko yónni ñëw yàlla après rek moo lay mais nag dimbali man si loolu lu moom bëri. du ma ko accepter ci nit. man bu ma amee doom bu ndaw nga yónni ko cigarette bés boobu nga koy gëj a yónni. ah dootul amati bés boobu nga koy gëj a yónni parce que loo xam ne du ma ko def du ma nangu kenn di ko def sama doom kooku moom il faut tamit ci benn côté bi ñun ñuy strict tuuti laisser aller bi dafa bëri. dama ciy seet ñu ne nàngam. dama ciy seet ñu ne man kat doom yi boo leen laalee nii. dama ciy seet loolu moo yàq suñu yar. des fois ñu ne mbedd mee këf mais ñun ñooy yalax mbedd mi. ndax dañuy bàyyi mbedd mi di ñu defal yoo xamante ne ñu ànd ci. ak moom bu njëkk ba da nga daan gis sa xaritu yaay boo nekkee ci naxasi du noonu sax soo ko séenee da ngay daw bépp laqatu ji. parce que da ngay ragal mu boole la ak sa parce yaay. que bu ñëwee. waxuma boole de. wala mu bu gis njëkk ba da lay wulli ba nga nooy nepp. ay léegi kenn du dóor doomu jàmm. mu yóbbu mu bàyyi la nga dem seen kër boo yeggee bu la sa yaay laajee xam nga looy wax. dara doo nettali parce que boo nettalee moom mu ñafaat la encore mais looloo fi jeex. jeex na fi de léegi ku dóor doomu jàmbur ñu daal looloo fi jeex waxuma dóor sax mais da ngay gis doomu jàmbur mu nekk si lu dul noonu. doo ko soo ko ñemee waxee wax. yaa mun la yaa ko gën a bon le te yaa ngi nëbb sa bos. dëgg loolu la mooy affaire bi. moo tax moo doy na moo waar tax daal léegi kenn nangootu la sax dugg ci domaine doomu ma nekk doy na waar trop trop Waaw. trop Mais bu tey njëkk ba. li ñu indi nii comme li ma la wax rek mën nañ cee wax a wax chaque jour point génn mën nañ cee wax ba sonn du jeex donc xam naa heure bi moo ñu dab parce que li ñu am ci temps bëriwul ñuy tàggatoo ak téléspectateurs yi di leen wax ne doyaluñu mais thème bi première partie la deuxième partie bi incha allah vendredi la ñu door ko clôturer tëj ko ah man nag du ma fi jóge te waxuma li ma sol tey ah sama yaa Adja mi gis ngeen moo ko ñëw ba mu rafet mu solal ma ko du sama dërëm bu si dem moo ma ne man maa lay sponsoriser solal la yëre bi te solaluma loo xam ne nag wax dëgg yàlla demul xool ca la gën a yomb mu dagg ko jox ma macha allah ku ci bëgg rek moom après dina la jox adresse am ak comico fi mu nekk fi bitig bi ne ku bëgg même robe bi su ma mënoon jóg taxaw damay taxaw wan leen taayu robe beeg yépp mais ni ma placé woo moo tax mais yéen a ngi gis tissu bi ni mu rafetee 2 tons la gis ngeen ko nii gis ngeen tissu bi macha allah ku xool li ma sañ sa tey xam ne rafet na moom moo koy jaay mooy jaay tissu yi moo ko ñaw waaw mu nekk koo xam ne nit ku baax la diggante bi ma ko fi waxee yàggul ah accepté na ba pare yëkkati alalam def si jël temps am ñëw te booy xool sax nag moo ma jiitu fii kon nga xam ne ku am pastef la si li muy def ma koy ñaanal yàlla yaa Adja loo mën ren yàlla na nga ko mën déwén boutique bi yàlla na doon ay magasin parce que lii daf ñuy dooleel daf ñuy encourager ndax it booy nekkee si télé tout le temps nga bëgg di solu wala ngay bëgg a bu day baax ngay am ñu mel ni yéen ñuy taxaw ci émission yi di ci jàpp te jàpp nga ci bu baax kontaan naa trop yàlla mi am pay yàlla na la yàlla fay la yiw te xam ne nag àjjuma ñooy ñëw fii nag tëj thème bi yeggale ko ndax lu waay commencé nag da nga koy tëj yow moom mënuma laa bàyyi keneen a may jaaxal mais du yow parce que li ñuy toog fii yàlla xam na ne li nga ciy jële bëri na dëgg la di nga ci am yàlla ndax it di nga am xëy na ku la déglu am ci coppeeku goo xam ne ci say kàddu lay jóge loolu rek fayu yàlla la ñuy ñaan yàlla rek teewaat fi àjjuma incha allah ci beneen émission nous dans nous ñu indi duñu indi beneen thème dañuy tëj mais après lundi prochain ñu indi beneen thème incha allah ndax thème yi du jeex te waxtaan wi mën nañuy waxtaan à tout moment loo xam ne tey lu am ci société bi la lu ñu mën a waxtaanee la kontaan naa trop di nuyu góor gi ci ruq bi nga xam ne moo ñu wanaleeg askan bi ndax it ku baax la ku oyof la ku ñëw ma ne la mooy suñu DG doo ko gëm sama morom la dama koy tooñ tout le temps xam nga DG nuyu naa la di nuyu murit maa ngi koy nuyu ku baax moom tamit koo xam ne jàpp na ci émission bi bu baax Cheikh Tidiane waroon naa ko njëkkee mais xel day fattu maa ngi koy nuyu moom tamit di ko ñaanal fi mu nekk yàlla yëkkati ko indiwaat ko fii si place am fii mooy sa place Cheikh ñëwaatal sa place ndax tey bu ma yoree micro di wax c'est grâce à Cheikh moo ma indi si télé bi
nit nag dañ naan bu la defalee lu baax waxoo ko doogoor kon wax sa mbaaxuwaay du wàññi si sa mbaax dara Cheikh maa ngi lay remercier bu baax di kontaan ci ñi ñu doon seetaan ñi fi dugg doon woote ñi bëggoon dugg te mënuñu dugg ñëpp ñi ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ziyaare di remercier ñëpp di leen wax ni ba beneen émission nous dans nous vendredi rek incha allah midi 1h kon yaa Adja ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw jërë ngeen jëf maa ngi tàggatoo di gërëm ñi nga xam ne ñoo dugg ñëpp ak ñi bëggoon a dugg xam naa ne vraiment ñu bëri bëggoon nañoo dugg wax dëgg yàlla ndax ci suba ba may laata ñëw ñu bëri woo nañ ma di ma laaj nan la ñuy def pour dugg ak yooyu ak chaîne bi nu ñuy def ba seetaan ko. mais dinañ ko miin bees incha allah waaw mais maa ngi gërëm DG comme ni nga ko waxee. parce que moo la jox lii la tax nga toog fii. di la gërëm yow Adja Ndioufa man lay gërëm bu baax a baax di la sant wax dëgg yàlla ku oyof nga macha allah ku neex a waxal nga wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi lay gërëm di la sant di gërëm dellu siwaat rek Adja Kolle Jara ndax moom moo tax ma ñëw fi wax dëgg yàlla ndax bu ma la xamee yàlla ak moom la. dëgg la voilà donc maa ngi koy gërëm di ko sant moom tam bu baax a baax ndax ku ñàkk ki ñaan la parce que bu iñaanoon xëy na du demee nii. déedéet sant yàlla alhamdulilah moom daraay ki ñaan wallaay bi ñu yàlla booleeg moom wax dëgg yàlla nga xam ne li ma ko naan tout le temps yaay jàppale. yow da ngay jàppale ba fàtte sa bopp sax. macha allah waaw jàppale nit ñi daal moo ko gën a sa jàppale boppam. sant yàlla waaye ku amul fayu nit am fayu yàlla. dëgg la macha allah dëgg la. ñu di ko gërëm di ko sant encore une fois may gërëm ñëpp di gërëm kilifa ga ma bàyyi ci kër ga Alaaji Assane Diop maa ngi lay nuyu di la ziar di la gërëm bu baax a baax gërëm njaboot gi yëpp nag di sant ñëpp ñu dugg ñu duggul xam naa ne ñëpp a bëggoon a dugg wax dëgg yàlla mais panel yi damay wax ne kenn ku nekk ku dugg rek duggal nga ñi si des ñëpp kon alhamdulilah sant yàlla. voilà bu dee épouse Gadio xam naa Anne Malo dafa jàpp xam naa dafa liggéey tey macha allah Ndeye Marème dugal na ko sant yàlla alhamdulilah. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mère Awa Cissé maa ngi lay gërëm di la sant di la jox ngërëm li nga gërëmal ma waa panel bi yëpp sama chérie Adja Anta Sare gërëm naa la sant naa la maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. dina ñëpp maa ngi jéggalu lépp lu fi dëng rek ñu xam ne ci ñun la rek waaw mais defar rek ñu yëkkati woon dëgg la di jox ñëpp rendez-vous àjjuma na kii bi toj nag micro waaw na gën a li fi ñëpp dugg macha allah incha allah ñëpp dugg wax dëgg yàlla maa ngi ziyaar ñëpp jërë ngeen jëf man de maa ngi jéeguluwaat bu baax tëjoon naa waaye dafa am sama rakk boo xam ne lu may def lu ne loxo ma ngi ci biir ma lim ñëpp fàtte ko xam nga xel day fàttu te ku lim juum muy Astu Fall Aysatu Fall kooku borom baax la yaa Adja lépp la may defal ma di ko ñaanal sëyam bu bees bi mu dugg yàlla bàyyi ko ak jëkkëram monsieur Diop ñu am njaboot gu barkeel maa ngi koy ñaanal Astu Fall Munaas maa ngi lay ñaanal Aminta Diallo Diop nuyu naa ñëpp sama groupe boobu di nuyu suñu waa kër ñëpp nuyu naa leen daal kon ñu jox leen beneen rendez-vous ajjuma incha allah ci nous dans nous 11h midi 12h midi merci beaucoup ba beneen incha allah.